ndax ñi ngi woote beneen yàlla bu dul yow ñi ngi wax ni borom mbindee fi moo leen yónni ci yow. Firawna daal di dig leen nañ leen andi nee na biñ ñëwee ba agsi Firawna ni leen lumu nee na Muusaa ni ko inni rasulu rabbil alamin ni ko ndaw laa lu jóge ci borom mbindee fi muy nga yabal bani Israil jaamuloo gii nga leen di jaamuloo nga bàyyi ko te yabal leen ñu ànd ak man dellu Filistin ayit jële nañ ci Xasan al Basri saa ak Haroon nañ agsi nee na biñ ñëwee Muusaa dafa ñaan ak ñaan gi mooy laa ilaha illa allahu alxakimu alkarim laa ilaha illa allahu alaliyu alazim subhaana rabbi alsamawati alsabci wal ardina alsabci wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbul arshi alazim wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin اللهم أدرأ بك في نحره وأعوذ بك من شره وأستعيذ بك عليه فاكفنيه بما شئت nee na Muusaa bi mu ñaanee ñaan gi li newoon ci xolam ci tiitaange dafa wëlbatiku soppiku doon ak ñeme wax na ni naka noonu képp ku ñaan gi yàlla dana dalal sa tiitaange dana wuññi sa njàqare dana la woye falal sukuraatit nee na biñ ñëwee Muusaa Firawna wax Muusaa ni ko yoway kan mu ni ko ana rasulu rabbil alamin mu ni ko man maay ndawul borom mi ndefi Firawna settantal ko dal di koy xam ni ko ndax yeruñu la woon fii nga fi gone gu tuuti mooy alam nu rabbika fiina walidan wala bista fiina min umrika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin nee mu ne ko ndax yaruñ la fii ngay gone gu tuuti am fii fi nun diir bu yàgg ay ati at ci sa dund def fi sa jëf jëng fi jëf daal di weddi sun diine ji ñu nekk nee na Muusaa ne ko ba ma koy def dama réeroon dama juumoon teyuma ko woon te xawma woon nit ni bu ma ko defee dinaa ci rey nit ndax du woon lu ma jublu bi ma leen ragale nag laa daw yàlla may ma ab àtte def ma bokk ci yonent yi nee na yar googu mu ko yar tax mu di ko ñax ci kawam nag Muusaa jubloo weddi loolu yi ni ko nag wa tilka nicmatun tamunnuha alayya an abadta bani Israil ni ko xéewal googu ngay wax ni xéewale nga ma ko waaye li nga ko weccee moo ko gën a rëy ndax jaamuloo gi ngay jaamuloo bani Israil te man di ci waa bani Israil laa bokk lu leen neex ma lu leen naqari ma bi nga ma fabee defal ma lu toll noonu ci xéewal fab samay mbokk def leen ay jaam buñ nattalee lii ak lee day mel ne li nga def du dara ci loolu ni ko samay mbokk nga jël def leen ay jaam di rey seen doom yu góor di leen def loo yu salte nee na Firawna ni ko lan mooy borom mbindeef yi rabbul alamin nee na Firawna ni ko wa ma rabbul alamin lan mooy borom mbindeef yi mu ni ko mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi bu fekkee am ngeen ay xel bu fekkee am ngeen kóolute nee na Firawna wax ñi ko war ni leen xanaa déggu leen li muy wax ngir bëgg a weddi Muusaa tax mu gestu mbooloo mi ko war ni leen xanaa déggu leen li mu wax Muusaa dolli ca ni ko mooy seen borom di borom seen baay yi leen jiitu woon nee na Firawna ne yéen di seen yonante bi ñu yónni ci yéen ab dof la lim di wax mooy lii muy wax daal du waxi nit ku amum xel ndax ginnaaw mi ngi wax ni am ngeen benn yàlla budul man rek loolu ak
ndof laa ko mën a teg nee na Muusaa ne ko mooy boroom penku ak sowwu ak li nekk ci diggante bi bu fekkee am ngeen xel nee na Firawna daal di jóg nag tàng ne Muusaa boo fi wutee benn yàlla budul man rek dinaa la tëj nee na boo fi wutee benn yàlla budul man rek dinaa la boole ci ñi may tëj Muusaa ne ko xanaa dama laa indi lu tegtal bu leer boo xam da nga ci xamee sama dëggal xame ci ni li nga nekk du dëgg da nga ci xamee sama dëgg da nga ci xamee say neen ni ko Firawna ni ko indil bu fekkee li ngay wax dëgg la nee na Muusaa daal di sànni yat wi mu def jaan ubbi gémmiñam ba xaw a fees paleb Firawna sikkim maanaam ŋaamu suuf wi mu teg ko ci suuf wi ci kaw mu teg ko ci miiru pale bi ba ñu nekkoon ca bitti dëkk bi sax dañ doon seen boppuk jaan ci mu dal di jëm ci Firawna ay nit ñëpp daw tasaaroo nee na Firawna tiit waaye dafa doonoon ko dëgër wax nañu tiitaange jëm ci jële dem na ci duus ba ñeent fukki yoon ci bés bi te fekk lu jiitu loolu dañ daan wax ni Firawna du sëqat du ñandu boppam du metti lii di jot ci nit lii di dal nit ñi daal dara du ko ci jot wax nañ ni daana am ñeent fukki fan door a dem ci dus ba lu ëpp ci lim daan lekk it banaana lay doon ngir du am genn diisaay ba tax muy war a jóg nee na bokk na wér gi yaram googu ko yàlla mayoon moo ko yóbbu woon ci muy woote ak uluhiyya ndax gisul kenn ku mel ni moom ci nit ñi moo tax mu jàpp ni kon mooy yàlla waaye bés boobu yi jël na ci tiitaanga joj wax nañ ni am na ñeent fukki yoon bàggante na ko dus nee na Muusaa daal di jël yat wi mu defaat aw yat ba mu jëlee jàppee jaan ji mu defaat aw yat nee na mu génnee loxoom mu leer nañ di leer leri ba yor lu mel ni leerug jant bay xaw a fëkk bëti nit ñi mbooloo mi daldi ne kii de ab njabarkat la bu xam ak njabar bañ disoo ci seen biir ana nuñ ci war a def ñu ni njabarkat bu xamuk njabar la goo xam ne day bu ngeen yeexee dana leen génnee seen suuf si kon nag war ngeen ci seet pexe loolu mooy waxaal mala min xawmi firawna inna hada la saahirun alimun yuridu an yuxrijakum min ardikum fa maasa taamurun ana du ngeen ciy digle nee na ñu ni Firawna danga koy joxub dig mook mbokkam mi te yable ci dëkk yi ñu dajaleel la mbooleem njabarkat yi dañ la andil képp ko xamul njabar nee na ñu def ko dal di wut ab dël muy bés bu ñu war a daje ñoog Muusaa ngir notante ci fànn googu ndax dañoo jàpp nañu lim andi ak njabar la daan léegi kon danañ andi ñu ko dàq njabar bu fekkee daa mën a njabar rek dañu yeble ci dëkk yi war ñi dàqoon a njabar jamono booba dajale leen ñu ni dël bis biñ leen soxla mooy yow mu ziina ti nag